malaa'ikullahi malaaka yàlla yi malaaka yàlla yi xafat bi jam'ikum danañu peeg seen mbooloo danañu peeg seen mbooloo bu ngeen dee wasifa bu ngeen dee wasifa laa ziltum min al kurama laa ziltum min al kurama jumla lixtiraat rek la jumla lixtiraat rek la wallahu yasalu wallahu yasalu maa matlubukum fa ida ma jaawa boobu tanaaloo kulla ma dukiru yàlla ni leen yéen malaaka yi waa kër cheikh yooyu wasifa waa kër cheikh yooyu wasifa wax leen lu ñu bëgg wax leen lu ñu bëgg te lii di xéewal demel ngeen servir leen ko bu ñu servee ba yeggal mu des qaaloo fulaanun bi xawlil jamci mustamiun ñu ni yàlla waaw ñëpp daj nañu te yëf yi des na ñépp daj nañu te yëf yi des na mu ni ku doon dem marché ba mu ni waaw ku doon dem marché ba wala ngay doxi sa soxla dégg ñuy xadara wala wasifa wala wasifa nga seetaan jox leen li ci des fa qaala kulluhum bi fadli qad gufiru ñépp jéggal nañ leen moo tax ñu bëgg ngeen xadara wa fi saxiixi albuxaari ma dakartu lakum ne Xaaj Maalik nee na li mu ni kuy tudd yàlla di julli ci yonent bi malaaka yàlla yi da lay peeg waxewuma ko bakkan man Seydil Xaaji Maalik boo demee ci saxiixul buxaari moo ko indi yaa munkiroona fa man yunkir lahu xataru ku bokkul ci tariqa bi wala nga ne ci leneen mu ni malaaka yàlla Maodo ni yéen ñiy wedd yéen a ca deede waaye yàlla def na ko jeex